وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البحر ربانا. Touba Ndar ca kanam fas yéene taxawu jumaay murit ci ajuma gi mu nekk avant premier wu julli korité julli gi buñ ko réussir li mu tegtale mooy faw ñu julli korité foofu ci jumaam tax na ñuy woo taalibe Serigne Touba yëpp képp ku ñëw ci jumaa ji nga waajal ko bu baax boo amee masque nga indi ko boo ñëwee nga sukkandiku ci ndigal yi nga xam ni waa kuréel gi ñi ngi koy joxe gannaaw bu ñu amee ndigal ci kilifa yi nga xam ne ñoo yore loolu tax na jumaa murit Touba Ndar ca kanam ñoo fas yéene taxawal sàppe yi ba julli gi mën a mucc ayib ci ndigalul Serigne Mountakha Bassirou jumaa yi ñu julli ko waaye lépp ñu teg ko ci tegtali docteur yi. Touba Ndar ca kanam ak li Serigne Mountakha dénk jumaa murit ñoo ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér amiin. tani faltahab lil aama ya samadi idmaana xayrin wa isaadan wa iskaana